salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision DIAMA TV ma amaat mbégte ak contentement ñëwaat teewaat tey samedi bi ndax waxoon naa leen ko démb nee naa leen samedi incha allah di ngeen am émission bu bees tàkk ma tudde Partout ma koy présenté nag ku ne xam na ma ak Maïna show waaye des fois day baax may changé des fois day baax may génn feneen ba tax na lii nag yàgg naa ko togg dafay door a ñor ba tax na rek da ngeen koy xaar incha allah samedi bu nekk si seen biir télévision DIAMA TV tey nag bii lancement bi la dañoo bëgg ngeen firi ngeen wàññi stress bi rek suba ku ne xam na ne Sénégal dafay def day football muy quart de finale waaye nag tey du ma wéetu ma benn yoon dama am ku ma si àndal kii nag defe naa ne xam ngeen ko xàmmee ngeen ko ndax bii passé moo doon def maam góor show borom Daaru Salaam textile ki nga xamante ne moom mooy dindi stress client yi ki nga xamante ne nag moom mooy neexal kolobaan bu fa nekkul kolobaan du neex ba tax na dama koy bàyyi moom tam di leen dara bu baax a baax na si biir émission bi tey nag da ngeen nar a ree ba sonn xam nga lii premier numéro la dañuy dindi stress bi rek bu ko defee samedi bi di ñëw nag ñu commencé indi suñuy thème ouverture la rek te ouverture bu nar a am solo ouverture bu nar a neex ma ànd ceeg maam góor ay ca dama koy daal di bàyyi borom Daaru Salaam textile mu daal di nuyoog téléspectateurs yi ñuy seetaan ay ca saa ji leen gaaw dugg numéro téléphone baa nga seen baa écran ma ngeen participer 78 la 116 82 38 ay ca maam ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziare. di ziare auditeurs yi ak auditrices yu DIAMA TV yëpp ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay. di leen bëggee bu baax a baax di leen wax ni man la maam góor kolobaan borom Daaru Salaam textile borom tissu yu naas yi borom tissu yu meer yi borom tissu yu gën yi ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp di ziare auditeurs yi ak auditrices yëpp di ziare ñi seetaan télé bi ñëpp di ziare aussi sama waa kër di ziare tout le monde di ziare aussi Assane ak Ousseynou ak waa Colobane yëpp ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Touba. sama kër maa ngi ziare sëñ Madické Touré di ziare ñoom Ajara. waa jàgg ba aussi maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp di nuyu sama jabar. sama xarit waaw soxna si madame Layla Dia maa ngi koy ziar. di ko jox wàccuwaayam quoi. aywa di leen wax ne nag émission bi. waaw mi ngi noonu ayca macha allah yéen itam si ngeen bokk ndax nee naa leen premier numéro la Partout nag li muy signifié bari na dinañ dugg fu nekk suñu tànk dina fa dem lu fa am dinañ ko indi incha allah rabbi ko xam na nga ne Partout demoon naa seeti ay kilifa mais xam naa suñu mënee am extrait bi si kanam rek ñu daal di ñu koy may jotoon naa dem si Karamba moom mi nga xamante ne temps yi moo téye TikTok bi moo téye YouTube bi parce que temps yi dafay def révélation chaque jour rek mu génn am lu mu dugal waaye nag tey dañoo def spécial parce que ku ne xam ne suba Sénégal day football. oui te plateau bi am na ñeneen ñu ko waroon seexal ba tax na tey maam moom dinaa ne léegi samedi bu jot dama koy nangu si waa Colobane teg ko fii suñu amee yeneen invité daal di ko fiy tegaat chaque jour rek ak thème bu ñuy indi maam toujours dañuy am ñoo xamante ne dañ leen def ay jàngat si lépp nag macha allah. waaw loolu dana xaw a difficile tuuti chaque samedi parce que chaque samedi daal xam naa ne après dinañ xoolaat daal mais. ayca mu ngi noonu mu nar a nekk ay thèmes yu am solo parce que chaque samedi bu jot rek ak thème ba ñuy indi. parce que jamono dafa toj jamono dafa tas. lu nekk rek xew na fi. donc dinañ jëli ay images yoo xamante ne dinañ ko jël daal di koy partager ak nit ñi à tout moment. fu ñu dugg fu nekk dinañ indi lii bi image bi daal di koy teg. tey nag dañoo jublu suba Sénégal war a football maam. tey nga ñëwee vert jaune rouge. waaw dama ñëw pour supporter Sénégal. dëgg la ñëwee sama maillot. waaw di wax ne joueurs yi aussi nañ muyee la maillot. tooyal maillot yi bañ tooy xepp. dëgg la waaw dal ci Angleterre yi. dal ci anglais yi. defal leen match boo xam ne nii match bu amul fenn la. loolu la ñuy xaar si ñoom. waaw nañ def loolu. aussi sénégalais yëpp ñu ngi ci seen ginnaaw. dëgg la waaw 17 millions di sénégalais yëpp ñu ngi ci seen ginnaaw di leen ñaanal di leen ñaax aussi. di leen ñaanal ndam aussi. dëgg la di leen wax ne compétition bi. fi ñu ci bëgg a àgg yàlla nañ ci suñu borom àggale. amiin yaa incha rabbi allah quoi. incha allah rabbi parce que mérité nañ ko daal. mérité nañ ko te à tout moment dama daan faral di wax ma ne Sénégal buy football. il faut que muy jékki-jékki di saf parce que tey ju nekk
quart de finale. dañ daan egg quart de finale ñi jënd maillot yi. sol maillot peinture kër yi. peinture yoon yi nga xamante ne fa la ñuy jaar foo romb gis drapeau. est-ce que loolu itam xawul des tuuti li supporter bi xaw na des tuuti maam. non supporter bi desul sax parce que gars yi li ñu war a def lépp def nañ ko. ñu ngi takk nañ ay drapeau ci mbedd yi. sol nañ ay maillot. xam nga jënd nañ ay mbiib. def nañ lu nekk. gars yi def nañ ay écran plan ci grande surface yi. waaw grande public yi. fan zone yi. waaw zone yi. fu mel ne ay. monument Colobane ay Renaissance. xam nga yu mag yëpp même terrain akapes bi nekk parcelle sax aussi def nañ fa benn écran aussi bu mag. ba ci Colobane googu rek jili CSB aussi day génne benn. écran bu mag teg ko ci buntu bi xam nga pour ñiy seetaan match bi quoi li ñu war a def lépp def nañ ko léegi joueurs yi ñoo des ak yàlla suñu borom may ñu ndam quoi mais ñun li ñu war a def lépp on a fait quoi dëgg la léegi est-ce que doo leen ko jéem a wax ci français parce que ñun tamit suñu plateau bi dina am waxtaan mais dina am tuuti divertissement parce que il faut ngeen di ree divertissement xam nga divertissement mënut a ñàkk si nit la bokk waaw le Sénégal pays la boo xam ne nii c'est la pays de la teranga donc il faut ñuy diversifier nit ñi xam nga di leen wax loo xam ne nii aussi mooy loolu xam nga tey boo fi bëggee toog nii lu ma wax nga ree ko émission bi da nga koy bëgg a kii quoi dëgg la voilà xam nga dafa am na sama benn xarit boo xam ne nii tey xam naa mi ngi si yoon bi di ñëw moo si waroon a toog xam nga di njaga seen waaw moo waroon a toog ci CSB tey ñu jàkkaarloo. dëgg la waxtaan. diversifier. xam nga waxtaan ak doomu aadama yi. ñu indi benn thème sujet boo xam ne nii sujet bu doy waar la. ñu waxtaan ci. incha allah xam nga pour avancer réew mi rek. ci la ñuy dox voilà. dëgg la waaw. ayca mu ngi noonu comme ñoo ko déggandoo dama bëgg tamit suba la Sénégal di football comme ni mu ko waxee ñun itam il faut ñu def suñu participation mooy lan supporter ba mu mat sëkk bu ñu si ragal dara booy supporter doo ragal. moo booy uti ji tey jii booy dem géej yor sa gaal di dem ñemee tax nga dugg si géej gi ndax booy ñëw am nga yaakaar ne di nga indiwaale jën. dëgg la moo tax kuy dem rek da ngay am yaakaar ne su ma demee dinaa am lu ma indiwaale ayca mën ngeen participer si émission bi seen numéro téléphone mu ngi noonu si bas écran bi 78 la 116 82 38 ngeen wax ñi yéen tam nan ngeen waajee suba match bi ak suba match bi tam parce que match bi score yaa ngi fi ki toog nii ki ngeen di gis nii moo raw Karamba score bi maa ngi ko téye sama dëgg la moo ko téye ndax keroog bu mu fiy jógee nee woon na leen 2-1 la ñu dem match bi nekk 2-1 tey ma indiwaat ko nag ndax suba dama bëgg mu wax ñu li nga xamante ne moom mooy score match bi parce que ku nekkaa ngi génn di wax. mais clients yi dañuy génn ñi nga xam ne dañuy seetaan. il faut ñu génn ñaan. waaw ñu génn ñaan ñu ñaan la wax quoi score bi. ok parce que gisaguma ko. waay ndaw Samba kon daal yow yaa waxoon gisaguma score bi mais ñoom nañ génn ñaan ma. ne ma xoolal quoi. waaw ayca kon yéen ñi di seetaan foo leen mënti nekk woote leen. parce que tey score bi il faut ñu xam ko te moom daf koy joxe. boo leen ko woowee di leen ko wax. même waa Touba yi aussi ñu ngi ñuy seetaan. waaw ñëpp mën nañ dugg à travers de YouTube. ñu ngi ñuy seetaan ñoom ñëpp. dëgg la waaw parce que je crois que lancé nañ lien bi fu nekk. dëgg la lancé nañ ko fu nekk ñu ñuy seetaan. yéen ñi ñuy seetaan. xam nga. jël leen seen téléphone ngeen woote. ñu bëggee. xam nga. dëgg la suba supporter il faut mu am. supporter. xam nga ci dañ naan cin bu naree neex. bu baxee dafay xeeñ mu bëgg mu neex tey. dëgg la ba nga xam ne suba day neex. continuer day neex continuer affaire bi score bi bari yi. xam nga loolu lay demee mu neex. léegi score bi daal il faut que ñoom ñu woote pour laaj la ko. ñoom ñooy woote de mais man. du ma jékki-jékki rek ne leen nii la. waaw il faut ñu laaj la ko. dañ may demander. ma wax leen. dëgg la c'est tout. ayca kon nag demander leen ko mu daal di leen wax li nga xamante ne moom moo nar a xew suba 78 la 116 82 38 moom mooy borom tissu yi moom mooy maye tissu yi ngeen di gis ma koy teg fii yëpp moom mi moo ma koy jox. ma di ko indi moom mooy borom Daaru Salaam Textile ñu ngi nekk Colobane wax dëgg yàlla temps yëpp ñu ngi jàpp si liggéey bu baax a baax macha allah démb rek la mujjee ne lañ fi joxe waaye nag am naa fi benn junni boo xamante ne desoon na junni boo xamante ne ma ko war a joxe mais il faut que tamit ngeen dugg daal di wax li nga xamante ne moom mooy score match bi loolu leen si xam ak lan ngeen di wax sénégalais yi pour ñu daal di jóg ñoom tam de massivement daal di participer daal di supporter parce que supporter bi daf si am solo. waaw supporter bi xam nga daf ci am solo trop may na parce que lépp loo gis. ci àdduna. dañ koy puus mu dem ci kanam. dëgg la buñ ko puusul rek du dem quoi. dëgg la supporter bi baax na si. na sénégalais yëpp génn ñiy takk ay drapeau ñiy sol ay vert jaune rouge. waaw buñ ko ragal parce que dama ne leen woon bii passé. dëkk bi dafa war a saf vert jaune rouge. waaw waroon naa saf. bu ko safut.
kuñ ci dajeel nga dañ lay naka dóor sudul mbaj. noonu moom mbéj bi day daal waaw man kay moom amul sax ma dem te ñëw. verte zone rouge na sap waaw. yaa ngi dégg ñu yëngal ci suuf lions yi yëngal ci kaw mu jeex tak match bi tas ñu dóor 3-2 waaw léegi est-ce que mën nga ñoo wax tam sarax bi suba la parce que am na ñu génn ñeneen ñi ne sarax bi pomme la ñi ne sarax bi banaana la ñi ne sarax bi ay leneen la sarax bi xam nga lan la ñaan yàlla nee na sarax bi ñaan yàlla sarax bi ñaan yàlla mais si la bokk ñaan yàlla si la bokk mais ñëpp génn nañ ku nekk joxe nga sa sarax nañ ko génne est-ce que xam nga ne karamba rey na gëlëm rey na giléem waaw ñii rey nañ xar ñii def nañ ay nen ñii bekk suukar mais man sarax bi may joxe mooy nañ leen ñaan yàlla léegi kenn naa ngi dugg nañ xool ba xam ndax dina la laaj score bi ndax dañ ko joxe 78 116 82 38 allo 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 wàññi leen télé bi s'il vous plaît allo wàññi leen télé bi wàññi nañ ko. ça va noo def soxna si ça va bien moo la aw may. awa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. ayca mbaa yéen a ngi waaj supporté bi suba. waaw ñuy waaj bu baax di yëngal. dëgg la mu ngi noonu xaama bàyyi la sama gan gi nga nuyu ko. tonton ci loo ne. waaye cool nii naka activité yi. yaa ngi si jàmm bu baax. sant bu baax kay alhamdulilah yow nag. maa ngi sant yàlla bu baax. yàlla na sant yàgg alhamdulilah. naka foofu mu ngi neex. fii mi ngi neex waaw mi ngi neex tuuti rek. yow de laa doon déglu boobu ba tey. jeex na maa ngi nii. ayca. maa ngi nii. ayca kon dimbali leen. ñaata la man de dama bëggoon jënd mayo mais yow laa xaar. man ngay xaar. waaw jëndal mayo ba pare. ma jënd ba pare. waaw jëndal ba pare. loolu wóor na it sa. non bañ a wóor. waaw kon baax na dinaa jënd. jëndal rek yow. te xam ne dina supporté suba dina jëndal yuuxu ko mayo bi ma sol. waaw. nee na comme bu mu sol la bëgg nga jënd ko. mayo bi bu mu des na jeex. ñu la laay def sax. sarax bi mayo bii la. sarax bi. xaaral ma def commande bi léegi kay. sarax baa ngi nii mooy mayo bi. ayca kii mooy borom tissu yi. sarax baa ngi. waaw. moo noonu koo talawul baaxul. mooy defal ba mu baax borom Daaru Salaam. billaay. xale posel yëpp yow la ñu wër. ndeysaan ba li ngay wax. waaw déggal lii. loolu foor na kon. loolu rafet na. kon jeex na temps yi dañoo am ay tissus yu rafet yu nekk Colobane. waaw. ay arrivage yu yéeme sax. waaw. yu doy waar waaw. waaw maa ngi xaar sama bopp. jeex na dana ñëw incha allah dina ñëw incha allah. incha allah merci. looy ñaanal lion yi. looy ñaanal lion yi awa. xanaa ñaanal leen ndam lu sedd guy rek. dëgg la mooy sarax bi de. moom seex la incha allah oote nii seex la. waaw mooy sarax bi ñaata nga gis yow ñaata nga gis. man. waaw non bala ma làq sa ginnaaw rek. foofu toj. kon baax na. awa merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax. merci beaucoup awa. ayca mu ngi noonu def leen na mu def awa nee na balaa may jeexal nag su ma gisee appel yu bëri damay xool ki njëkk a woote wala ki topp si kii njëkk a woote rek ñu daal di séddale li fi nekk ayca 78 la 116 82 38 nee naa la fu mu nekk nii sëñ bu mag dafa toog. sëñ bu mag a fi toog te sëñ bi il faut que ñu xoolal suba marché bi ñaata la allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si naa de. ça va maa ngi sant yaa ngi si jàmm. may naa li nga sañse. te dama sañse nii waaye doo leen wax ni lu mu doon. yaa ngi belli. déedéet kay. barke rasulullah ku la ko waxul da lay nax. uyul à côté. nuyul kooku uyul kooku. allo. may naa sañse wut de. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def. ça va sant. yaa ngi si jàmm. kuul nii lépp jàmm. waaw. alhamdulilah nga ne kan moo sañse. ku sañse nga ne. yéen ñaar ñëpp. déet waaw moo gën de. booye naa la fi. waaw moo gën de. defar na ko nii ba mu baax. booye naa la fi moom. ay ca suba noo leen dundee suba li nga xamante ne moom mooy match bi nar a am. xanaa ñu ñaan yàlla rek. am ndam bu soobee suñu borom incha allah te day am sax. dëgg la dina am incha allah dina am. incha allah sëñ baa ngi toog nee dina am laaj leen ko. day am waaw day am. incha allah day am. waaw sarax bi nag mooy ñaan yàlla. waaw loolu la de. gars yi xam nga dañuy génne ay gileem fii. yàlla baax na. ñii di génne ay xar. waaw ñii di génne ay petax. waaw mais man buñ sëlmalee fajar rek ñun ñëpp ñaan suñu borom man boobu laa génne man. boobu mooy sarax bi dégg ngeen waaw incha allah. jeex na waaw. ay ci ñu ngi lay jaajëfal bu baax. su maye laa bëgg. maye waaw balaa ñuy jeexal dinañ la woo.
dinañ ma woo. waaw dinañ def loterie bi balaa ñuy jeexal dinañ tànn ñaar rek may leen mayo. waaw ok incha allah comme naa si bokk rek. merci beaucoup waa kay jërëjëf. ay ci 78 la 116 82 38 maam. xam nga nag yaa waxoon nit ñi bu ñu wootee. waaw nga wax ko parce que man karamba maa ngi ko doon woo. su ma ko jotoon léegi ma dugal ko. waaw xam naa instant bi day préparé parce que dafa ñu war a ñëw Dakar fii 2STV. dañ ko fa invité émission waaye tey jii dama lay boole bés naa la boole karamba ngeen defante yéen ñaar parce que loolu daf may neex. karamba gis nga bis bu ñëwee fii. jën laa koy soppali. karamba ngay soppali jën. da ngay toog ba yàgg gis mu nekku jën. déedéet. waaw yow mën nga lool. waa dimbali jaamu yàlla yi si marché bi suba ndax ñu ñëwee jënd mayo looy wax si jaaykatu mayo yi. su émission bi demee bay jeex comme keroog. danaa leen wax. waaw dalal leen seen xel. non dalal leen seen xel mooy suba danañ am ndam incha allah kay loolu du weesu dal xel. dañuy am ndam. du ngi noonu. waaw kon dinañ am ndam incha allah. dañ ko xaar te xam ne ndam li day ñëw. waaw non bu ñu fasee jom rek parce que des fois ñu dégg ñu naan Angleterre dafa nekk équipe bu mag équipe bu ngand la. Angleterre nuñ ko nar a def. pomme de terre lañ koy def firit kër gu nekk ñu dugal fa. saako pomme de terre est-ce que sax duñ jënd kenn ku ne saako pomme de terre ñu saraxe ko. kay. yaakaar naa pomme de terre moom suba. firit daal la ñëpp war a ndékkee. firit la ñuy ndékkee añee ka. añee firit reere firit ndax Angleterre moom dañ koy pomme de terre. waaw incha allah léegi kon daa bu ñu xëyee dañu war a di firit ba ngoon loolay sarax bi. sarax bi ku xëy na jënd saako pomme de terre teg sa kër. firit ñu firit. waaw ayca kon waajal leen ko yaa ngi may sox abaa alors kon waajal leen. rek waajal leen bu ñu xëyee rek teg saako pomme de terre bi def ko firit. waaw firit bii daal loolu mooy tax Sénégal gagné. suba kan nga gën a am yaakaar si bii suba parce que ñiy joxe nañ ñii ne Bamba Dieng ñoom ñëpp dañuy mieux la mayo. xam nga keroog. boo xoolee maanaam Kalidou Koulibaly bii bu mu dugal. bii boobu dafa rëy kenn xalaatuloon ne. moo koy dugal tey. dëgg la. en tant que défenseur. ñu bal arrêté ñu sànni ko. moom mu ñëw récupérer bal bi dugal ko. kenn xalaatu ko woon kenn xalaatu ko woon parce dëgg la que dugal boo ko dee def fi mu ne nii tey. ci attaquant yi lañ koy yaakaare. bu dul Ismaïla Sarr. Ismaïla Ndiaye. kii Iliman Ndiaye. waaw wala Crépin. wala Moulay Dia wala Bamba Dieng. du fee wax kay du fa digga de. kenn dugalul. Ismaïla Sarr moo dugal. mais bii di ñëw ñoom incha allah rabbi attaque bi danañ wane seen bopp. incha allah suba. incha allah danañ wane seen bopp. te suba heure bii dina fekk ñu toog. heure bii dana fekk ku nekk gàddu sa drapeau ba pare. mi-temps bi xam nga heure bi day fekk mi-temps bi jeex. mi-temps bi moom bu jeexee. dañuy xaftaan di ree. nangam parce que mbaaru xel yi daal daa am lu ñu fay ba. bu mi-temps daa am lu ñu fay bàyyi. dafa am lu ñu fay bàyyi moo tax muy neex. d'accord waaw day neex. kon noonu la demee. yëngal affaire bi naay mais nag ne ñëpp reer. ñu ñëpp reer. balaa match bi wala. non deuxième mi-temps bi. deuxième mi-temps bi nar a neex. déedéet. kon gis nga ko nii première mi-temps bi deuxième mi-temps bee koy parce que démb nga ko fanaanoo de yaa ma ko waxoon. non fanaanoo naa ko. fanaanoo non du yomb match suba bi du yomb. sarax bi mooy ñaan yàlla yéen ñëpp. kese ñaan leen yàlla rek. ay te mu jeex tak 78 la 116 82 38 na mu leen ko waxee woon départ bi nee naa leen émission bi mi ngi tudd Pied Partout. wax dëgg yàlla te Pied Partout incha allah di ngeen ko am samedi yi. te dinañ jël saa su nekk dinañ indi benn thème ñu waxtaane ko parce que fu nekkaa ngi toj problème yi bëri na si fépp la bëri parce que tey jii comme ni nga ko waxee joueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk am na ñoo xamante ne lii la ñu bëgg nekk mooy nekk joueur un jour ñu leen di waxtaane ba tax na dañuy xëy di reyante dem entraînement dem di ñëw ñu leen di jël si nawetaani di leen jël si fii bañ jekki fël la mais am na loo xamante ne dafay kal joueur loolu su ma la ko laajoon tey lan nga may wax non am na loo xam ne dafay kal tiis yi te dafay kal joueur déggal man tiis yi rek man yàqu naa ci tiis yi yàqu nga ci tiis yi tiis yi day kal tiis yi day kal tiis yi tiis yi rek moo tax it tiis yi fi mu ne nii moom laay moo nekk sa xel bi moo tax fi mu ne nii maanaam joueur yi daal yi leen di kal non joueur yi question bi waxaatal question bi ay ca xaama jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 38 tey daal du yóbbu tey li kenn xamul lii lan la allo salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi ça va maa ngi lay ziar yaa ngi si jàmm naka ma yaa si jàmm Maïna ça va maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñu woowee am na si teraanga yi may laa bëgg tur bi ndax suba la match bi quoi tur bi ak foo ñu woowee maa ngi wootee Gisor Gisor waaw noo tudd ma la dëwut yow doo am fàtte sa tur ba nga bàyyi lax nga nuyu maam góor nga laaj ko suba match bi na lay demee yow doo am
kam man. waaw. waaw aca. ayca maam waxal ak moom nuyonte la. ça va sama match bi ni muy demee. allo maaleykum salaam. ça va ci loo ne. waaw alhamdulilah. yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi jàmm bu baax kay. alhamdulilah naka activité yi. ñu ngi rek. nga ne loo si bëggoon. waaw. nga ne loo bëggoon. man mayo laa bëggoon de ndax suba match bi. ah mayo. waaw. waa jeex na amul problème. waaw émission bi de waaj a jeex rek dinañ maye ay mayo quoi incha allah. waaw incha allah. bu neexee yàlla. mais suba match bi noo ko gisee. suba Sénégal day door 2-1. 2-1 ah. waay. waaw. ah des waay 2-1 laa waxoon bee passé de. waaw ba amaat. mbaar sama 2-1 yooyu ci nga bëgg a lang boo kiyaat. score bi day ëpp 2-1 suba de. waaw. incha allah. incha allah. waaw dina ëpp 2-1 suba nag. jaajëf. waaw da koy ëpp merci waaw beaucoup. dinaa merci leen beaucoup. ok score exact bi dinaa leen ko jox ci kanam incha allah. waaw. voilà. ok. ok ci kanam kontaan naa. merci beaucoup ñoo la gën a kontaan de alhamdulilah. ok. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 si li ma nekkoon léegi mooy que xale yi ñu si ndaw ndawaan dañu gis football dafa am xaalis. wala football boo ko defee di nga teral say waajur. mbaa boo ko defee di nga am li nga bëgg. loolu tax xale yi bëri dañuy daw dem si football mais la plupart généralement ñenn ñi. dugguñu si football pour am si dara mais dañ dugg si football. pour wane seen bopp. waaw pour non pour xànju. waaw am na ñoo ku nekk ak li lay dugal si mbir. tey jii man su ma neexee ma ne animateur di ma si dugal mooy bëgg ñi di ma gis télé. may xànju. noonu la demee rek. waaw 78 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi noo def. maa ngi nii. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi leen di waaw kii taglu. waaw. ay ki nuyu naa la baax a baax bàyyi ma bàyyi la nga nuyoog suñu gan gi. ok maa ngi leen di nuyu maam góor mu ngi ça va lay na nuyu. def sëñ bi. allo. maa ngi sant bu baax naka activité yi. waaw yaa ngi jàmm. alhamdulilah sant bu baax kay naka yi tey mbaa lépp jàmm. waaw ça va alhamdulilah. alhamdulilah noo gisee match suba bi. match suba bi. waaw. Sénégal day door. day door incha allah ah. incha allah bu fekkee suñu bopp moom day door. alhamdulilah yàlla na sa gémmiñ am barke waay. amiin yaa rabbi. waaw. yàlla na Sénégal door te ndam li jikko. ah. ma ne yàlla na Sénégal door te ndam li jikko. amiin. incha allah yàlla suñ borom def yàlla na ko suñ borom def. amiin bu nag kay yàlla kay mu na ko def vraiment. incha allah. oui. ah kon baax na dina am incha allah. score bi ñaata nga gis yow. ah. ñaata nga gis score bi. score bi 3-1 laa gis. 3-1. nee 3-1 la. yow de léegi nga jege ma. waaw léegi nga jege ko de. léegi nga jege ma de. Maodo moo. 3-1 laa gis incha allah. ah incha allah. oui. 3 yi moom dina am incha allah moom. bu soobee yàlla incha allah moom dina am mais gars yi duñu am 1. non pour moom la ñu am quoi incha allah. am 2 la ñuy am ñoom 2 laa leen may. ok. ñoom may naa leen 2 mais Sénégal 3 lay am incha allah. man de kay 3 yaa ngi toog pour Sénégal. kon jeex na kon 3 yi bëri na. incha allah. ok man maa ngi leen di woowee Tamou Ba nga mu ñëw Moussa Diamanka. Moussa Diamanka ah. Moussa Diamanka maa ngi lay ziar bu baax. jeex na waaw ñu ngi lay ziar bu baax. ok merci beaucoup vraiment. ok jaajëf Moussa. émission bi neex na kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup ñoo la gën a kontaan. ok merci vraiment merci ci jàmm. ok merci beaucoup. merci beaucoup. ok allez. Aïcha mu ngi noonu 78 la 116 82 38 tàmbali maa la moo tax il faut ñu foo kafree nga xam ne beneen yoon bu ñu ñëwaatee nag loolu moom waxtaan dëggantaan lay nekk mais tey il faut ñu ubbi leen émission bi ngeen participer ñu wax li nga xamante ne parce que suba tey jii loo wax nit ñi te waxoo leen suba match bi dégguñu ko premier match xam nga première émission nii lay demee dëgg la waaw première émission moom da ngay ñëw relacé wu waxtaan ak gars yi reetaan ak ñoom dëgg la wax leen nag li actualité dëgg la actualité fi mu ne nii mooy bomb Angleterre kay mooy actualité boo leen waxee leneen lu dul loolu duñ la déglu fi mu ne tiis yi ba ma ñëwee dama koo lem teg ko ne 78 116 82 38 waxee leneen lu dul merci waaw dëgg la de allo salaamaaleykum waaleykum salaam man la Korkali Mam Góor laa soxla ay ca mu ngi noonu di la dégg Korka Mam Góor Korka li maa lay siyaare allo waa Korka man la Alaaji Korkali naka yaa ngi jàmm Alaaji Korka li mu baax mi maa ngi lay siyaare
naka xidma yi. yow yaay borom Colobane. maa ngi lay seetaan nii naka mu. yaay borom TikTok bi. yow moom ba ma yàq boobu de. cag-cag yi nekk Colobane yëpp yow yaay seen miir. gis naa nga may woo léegi gis naa woo naa la jëloo ma kay. non damaa nekk direct boo ci nekkee doo wuyu. waaw maam day moo tax jëloo ma. waaw dama doon waaw na sama xarit boobu na ñëw nay sëti gaay jënd tisi yi. waaw ma kay inshallah. waaw baax na nuyu naa la yéen ñëpp. léegi wuyu ma. Korka waaw. léegi match bi suba bi loo gis. li nga gis rek man moom maa ngi sa gannaaw 3-1. 3-2. 3-1. moom 3-1. waaw. non man 3-2 laa gis de kon nekkoo sama ginnaaw de. waaw. kon mu ngi sa kanam. waaw baax na jaajëf maam góor nuyu naa la yéen ñëpp. ayca merci beaucoup ñu ngi lay ziare bu baax jaajëf. ayca mu ngi noonu ñu ngi nuyuwaale bu baax a baax. waa Colobane maa ngi lay ziare bu baax. Serigne Amdi Surang. dëgg la di jaay café gu neex fële Colobane. dëgg la macha allah Amdi Surang ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Serigne Amdi Surang. dëgg la. waaw nekk Colobane marché Colobane. waaw maa ngi koy ziare bu baax a baax. ñu ngi koy ziare bu baax a baax Amdi Surang. di ko nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay ziare bu baax a baax bu mucc ay kay xam naa si dara ndax man maa ngi siy naan. jeex na voilà café Touba bu baax lay jaay. ayca mi ngi noonu nee naa dañu nuyu bu baax a baax waa Colobane yëpp ndaxte ki nga xamante ne moom mooy maam góor fa la jógee ba tax na ñoom ñëpp Colobane gépp fépp foo dugg rek mu bokk si Colobane nuyu nañ la bu baax a baax giro sa wàcci waay nuyu Ousseynou ak Assane wax dëgg yàlla ñoom tam ñu nekk ay rakkam nekk ñu baax macha allah ñooñu moom ñooy ay nit sans façon wax dëgg yàlla saa boo demee li leen di fekkee mooy leen toujours sourire parce que reetaan dafa bokk si nit moo tax il faut que di leen koy def am na ñoo xamante ne moom boo leen fekkee ñu toog moom doo gis sax benn daan dañuy mer ba ak dàngin nga leen di te kenn di leen def dara kenn du leen def dara ayca mi ngi noonu ñu ngi nekkoon fu am solo Talla Diagne maa ngi koy siyaare bu baax Talla Diagne Talla Diagne Sandaga Sandaga waaw Talla Diagne maa ngi koy siyaare sama xarit dëgg la macha allah waaw maa ngi koy siyaare bu baax ayca Talla sax il faut ñu seeti ko non danañ ko seeti waaw Talla dañ koy seeti dëgg la parce que ku baax la dëgg la xam nga di nuyu waa place ba yëpp ñoom Fay ñoom Ndey xam nga ñoom Seex ayca Ousseynou ñëpp ñu ngi ñoom ñëpp macha allah fa ne yëpp mu ngi noonu ñoom mamaak ñoom saa bu ma demee di jënd tiis yi dañuy sonn ci man quoi dëgg la macha allah ayca kookal la 78 116 82 38 tey firi leen parce que suba match bi dañuy gagné ndax sëñ bu mag bee toog moo ko wax allo oui allo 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 oui salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar waaw maa ngi dellu ziar mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm tur bi ak foo ñu woowee Wakaam laa dëkk Wakaam fan Wakaam cité avion cité avion maa ngi lay ziar bu baax a baax waaw maa ngi lay dellu ziar j'espère que yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm bu baax ayca xam nga li ñuy waxtaane mooy match bi suba waaw match bi waaw mooy suñu ouverture émission mais saa su nekk rek dinañ indi thème bu nekk daal di koy waxtaane incha allah waaw ayca comme tey damaa am gan dama lay bàyyi nga dalal ko nuyu ko waaw ayca mi ngi noonu waaleykum salaam Cheikh bi maa ngi ziar waaw maa ngi dellu ziar naka yi tey waaw ça va bien suñu match suba bi noo ko gisee match bi 2-1 laa gis de 2-1 nga gis waaw moom sama score keroog bi moom lañu indi ba léegi waaw moom la ñu indi ba leen boobu 2-1 mooy am de incha allah incha allah sarax bi lan la sarax bi lan la sarax bi mooy ñaan yàlla suñu borom man de moom laa wax allo oui sarax bi ndel la ndel waaw xoolal bii waaw sarax bi de ndel la moom bos bi la gis mayo laa bëggoon nag de nee na mayo bi nga bëgg mayo bi nga mayo bi nii waaw mayo bi jeex na fekk ma Colobane suba rek incha allah nga am ci benn ok mayo bi rafet na trop macha allah waaw ok merci beaucoup merci ayca mu ngi noonu kon ñoo ko déggandoo waaw parce que nee na sarax bi ndel la ndel te gis naa fi benn ndel te am na ñeneen ñaar yoo xamante ne ñu si ginnaaw caméra yi te ndelul lii du ndel de sinap bi moo ma def nii quoi nelawuma de sinap bi la sinap bi ma génn nii moo ma def nel nii caméra yi du sinap di non sinap bi la du caméra yii dafa am sinap waaw loolu kañ la DG dajee def sinap caméra yi DG ci boobu dajee def sinap kon Modou bii jàkkaarloog man moo ma sinap man moo la sinap waaw moo tax ñuy gis ndel bi nii def ma ndel waaye ndelu woo nelawuma de kon suba sarax bi ndel la nag ñëpp watu ndel waaye yow imagine tey bu ñu xëy woon ñu ne sénégalais yëpp nañ watu ndel sinon bu dul loolu Sénégal du jël coupe du monde kon ma xam ne Sénégal du jël coupe du monde am na sama saa gi du ñu watu non force la loolu
78 la dañ leen di yeewu wat leen yéen 116 82 38 allo allo. allo waaw na nga def. ça va bien sëñ bi noo def. waaye maa ngi jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw sant. tur bi ak foo ñuy woowee. allo. allo oui tur bi ak foo ñuy woowee. allo. allo waa ñu ngi lay dégg bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. man maa leen woowee. ah. HLM. HLM nga ñuy woowee ñu ngi nuyu waa HLM yëpp. allo. allo oui ñu ngi nuyu waa HLM yëpp mbaa ñu ngi si jàmm. waaw ñu ngi jàmm baax a baax. alhamdulilah noo gisee émission bi ouverture bi. waaw waaw ñu ngi jàmm baax a baax. dëgg la ay ca bàyyi ma bàyyi la ak sama gan maam góor nga nuyu ko borom Kolobaan. waaw jox ma ko. mu ngi noonu. allo sama xarit ci loo ne. allo waaw sëñ bi ñu ngi ziar rek. ñu ngi delloo ziar bu baax waaye naka activité yi. ay sant yàlla bu baax a lépp jàmm. lépp jàmm ñu ngi rafetlu émission bi baax a baax. ah nice na merci beaucoup merci. jërëjëf ci may laa bëggoon. may waa bu dee jeex rek incha allah bu émission bi dee jeex rek. incha allah. waaw. incha allah dinañ leen defal ay kii bu neexee yàlla. incha allah. naka asalem mbaa ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñëpp a ngi si jàmm. noo gisee match suba bi. match suba bi incha allah comme forcé nañ ma ko. ndam rek incha allah. ndam incha allah. waaw waaw si kat. kon baax na score. waaw 4-2 lay doon nag. waa ji moom xir na di. waay ñaaf. waa ji yow xam affaire bi basket lay doon mujj doon kon. sarax bi allo. sarax bi lan la. ma ni sarax bi am nga lan la. waaw. waaw yow julli fajar rek ñaan. dëgg la meelu leneen. moom de laa joxe. waaw moom fekk seen la. yow daal yow wuy ma yow moom yow force da ngay am maye yow. waaw yow par force la parce que yow nga méngoog man ci li ma bëgg. waaw. waaw loolu kese. sénégalais yëpp damaa bëgg sénégalais bu ci nekk. nga yeewu 6 heures pile. xam nga 6 heures 18 la ñuy julli fajar. waaw. nga yeewu 6 heures pile julli ba jàpp ba sell. ñaan suñu borom yàlla may ñu ndam. incha allah dañuy gagné dëgg la na ko ñëpp def sénégalais yëpp nañ ko def. dëgg la waaw. incha allah incha allah ñu lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf. merci beaucoup. jaajëf. Aïcha mu ngi noonu dañuy nuyu waa HLM bu baax a baax nuyu waa Padoua waa Grand Yoff Grand Dakar Dakar Plateau ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane nee naa télé Diama TV yemul Wakaam kese dafa wër àdduna ba tax na fépp la ñuy seetaan waa extérieur dañuy seetaan waa Allemagne dañuy seetaan États-Unis Belgique Angleterre fépp la ñuy seetaanee mooy li ma leen wax keroog nee naa la ñu si kaw lañ commencé di wàcc. ñoom waa Belgique. dañuy seetaan. dëgg la waa États-Unis dañuy seetaan. dëgg la waa Canada dañuy seetaan. dëgg la. ñi may seetaan fi mu ne nii di ma envoyé message dañoo bari. dëgg la macha allah ñu ngi leen di nuyu waa baax a baax 78 la 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi noo def. sant rek alhamdulilah. waaye yaa ngi si jàmm. ça alhamdulilah. tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi lay woowee cité avion Wakaam. cité avion Wakaam tur bi nan la. man Issa. Issa. Issa noo sant. Ba. Issa Ba naka mu. waaw. yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm alhamdulilah. alhamdulilah noo gisee émission bi. non émission bi kay ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax kay macha allah. dëgg la. waaw. dëgg la macha allah ayca bàyyi ma bàyyi la nga ñëw sama gan gi borom Kolobaan. waaw. Issa ci loo ne sant rek alhamdulilah grand. mbaa yaa ngi si jàmm. ça nii rek alhamdulilah. alhamdulilah naka activité yi. noo gisee match suba bi nag. match bi suba moom xanaa di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may ndam. amiin jeex na loolu dong mooy match bi tas na. waaw. yàlla nañu yàlla may ndam rek na Sénégal yëpp a ñaan. kay loolu mooy match bu tas moom. amiin yaa rabbi. match bi jeex na Sénégal gagné na yàlla nañu yàlla may ndam. waaw yàlla nañu yàlla may ndam rek loolu mooy lépp. amiin waay ku yeewu na nga yeewu fajar. julli waaw loolu kese la. julli jàpp ba sell julli. ñaan yàlla suñu borom yàlla may ñu ndam. amiin yaa rabbi amiin waay yàlla na ko yàlla def. voilà xam nga avant match bi day fekk ñu julli waxtu yëpp. dëgg la ba toog. sénégalais yëpp nag laay waxal. loolu la demee nag waaw képp daawul julli sax. yàlla na yàlla may ndam waaw na ko julli. na nga ko julli. dëgg la. fajar bi commencé julli gee julli fajar. tusbaar takkusaan timis gee. safa wiitar toog seetaan match jeex na. match bi day fekk maanaam ñëpp julli ba pare. dëgg la ku julli woon sa doog julli si suuf ba ndax sibile bee lay rey. jeex na léegi nag ñëpp julli ñaan yàlla suñu borom yàlla defal ñu ndam. Issa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. voilà yàlla na ko yàlla suñu borom def. amiin waay merci beaucoup Issa kontaan ok jërëjëf. merci beaucoup Issa ñu ngi kontaan si yow. mu ngi noonu dégg ngeen ko li mu wax si sarax yi waaye nag ñëpp dégguñu olof. ñëpp tamit dégguñu français.
ñëpp tam dégguñu italiano ñëpp tam dégguñu anglais waaw dañ lay bàyyi nga li nga wax fii nga faram fàcceel ñu ko ci français parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi toog di ñu seetaan li bëgg te li ñu bëgg yow yaa ko mën a def ci français non tous les Sénégalais on a demandé Dieu parce que là Dieu on nous may ñu ndam inchallah là Dieu on nous donne ndam là Dieu on nous donne 3 buts à 0 3 buts à 2 3-2 hein Dieu on nous tous Dieu nous demandons ndam inchallah yàlla nañu ko yàlla def léegi sarax bi en français sarax bi en français c'est demande Dieu tous les musulmans demandent Dieu c'est sarax boo paree nga wax ma nag yàlla góor la wala jigéen laa da nga fi wax 78 116 82 ñi ma koy wax comprendre nañ ko allo yow yaa comprendre ayca kooku dem na ayca bu français bi rombee nag il faut nag nga daal di nuyu italien yi nuyu leen ba pare wax leen suba marché bi ni muy demee ak score bi ak sarax bi ñu war a génnee ni mu war a demee Actually vende caso tutto bene trasiano molto bene thank you very much a mestala rano Sénégal ndam italien yëpp maa ngi leen di nuyu Italie loolu laa wax ci Italie ziare naa italien mais yëpp da nga ko përëxee waaw ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom di wax ne sénégalais yi aussi ñekk Italie ñoom xam nañ li may wax dëgg la waaw Abdou Sylla maa lay ziare bu baax dëgg la Abdou Sylla ayca maa ngi koy ziare gis naa message bi maa lay ziare bu baax a baax 78 la 116 82 38 allo allo ayca boo leen wootee da ngeen di wàññi seen télé tuuti su ko defee déggante bi mën a neex sinon boo leen taalee télé bëgg ñu déglu rek affaire bi dafay xaw a am écho bu bëree bëri ayca yaa ngi woon fu am solo damaa bëgg aussi nga wax ak anglais yi parce que ñoom tamit bëgg nañ marché bi xam li xew ba pare bëgg nañ aussi xam li nga xamante ne moom mooy sarax bi ayca waaw bala maa wax dara ci loolu rek how are you I'm good fine you thank you very much you Mr. Mano how you do how you me how you cool me how you nice me you much you thank you very much loolu moom dafa leer waaw yu merci thank you man yi fi wax yëpp merci merci laa si dégg merci merci voilà loolu dafa leer nañi merci bi nañ ñëpp dal ñaan loolu nga wax si anglais moom laay tekki nii da ngay def ndànk sinon damay génn plateau bi dem de danga may mën a déglu ma tekki sinon man ma dem waaw dama ne anglais yi dégg nañ li may wax yow même bu fekkee yow déggoo ko man anglais yi li may wax man xam ne reprendre you thank you very much you maano you thank you much you mani question monu you much you drink you daw how you deal for me you cow many sis loolu mooy marché bi ndam rek lañ ci am incha allah mooy gaaw Abdou Sylla maa lay ziar mooy gaaw WM6 gaaw WM6 mooy marché bi loolu sax 6-0 la waroon a tekki mais maa ko mujj def 3-2 oui ayca Abdou Sylla maa lay ziar bu baax foofu léegi maa ngi ziar sama waa kër aussi nuyu ñoom waaw nuyu ñoom Pragia sama soxna waaw ak sama goro aussi maa ngi koy ñu leen di ziar bu baax waa kër ga yëpp ñoom soxna May waaw sama doom Mati Ndiaye maa ngi koy ziare mi ngi noonu Abdou Sylla borom Daaru Xuddoos tisi maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax di ziar aussi waa Touba dëgg la sama jagg ba fa ma nekk jagg ba Daaru Minam maa ngi ziare ñëpp tout le monde dëgg la waaw ñoom Laat Jaañ si ñoom xam foofu dañoo am président dëgg la waaw di am aussi ku ñuy jàppale quoi waaw dégg naa yow yaay monsieur le maire foofu maa fay maire fii maa fi yaa fi maire kon yow ñaari yoon maire gars ki ma doon woo nii léegi su ma ko jëloon monsieur le maire la may wooye dëgg la waaw léegi tey loo ñu mën a wax waa Inde tam ñu ngi lay seetaan parce que xam nga damay laaj loolu man damay nekk ak yow te damay dégg ngay làkk yu bëri donc ñooñu ñëpp dañuy toog di seetaan télé bi nee naa télé bi yamul Sénégal kese gi dafa dem ba Guinée dem ba Mali dem ba Inde dem fépp Guinée équatoriale waaw da nga dégg foofu yëpp dem na fa waaw ah kay ak Guinée Conakry même Mali Bissau waaw partout ami soxama ami Dié ami Koloko ami Biema you thank you Biema you yaa ngi dugal anglais bi si bambara waaw non bambara yi maam ñoo anglais yi xamante nañ ñoom ñaar foofu toj xamante nañ bambara yi fi léegi wax leen si marché bi marché bi suba insha allahu rabbi yàlla dañuy may ndam incha allah léegi noo koy waxee si bambara ami soxama mi marché Sénégal anglais
yaa ngi tiré waaye lii tam maa jàmm la tamit ouverture émission rek lii. ah non ouverture émission mënut a yomb xam nga. ma déedéet. non yow yaa ko def de yow yaa ma invité. ah kay maa la invité maa ko def de. yaa ma invité de yow yaa ko def man moom boo ma invité fii day du yomb day neex quoi. mu ngi noonu 78 la 116 82 38 ñeneen itam mën ngeen dugg nee naa balaa may terminer incha allah dinañ jël numéro téléphone daal di koy yónnee loo xamante ne bu si tegee rek dina jënd benn mayo du dëgg. waaw ayca. waaw mu ngi noonu mën ngeen continuer ba léegi di woote si seen biir émission pied partout bii nag ute nag ak Maïna show bii pied partout la balaa ngeen koy jaxase parce que Maïna show moom ngeen di am ay clip am lépp mais bii waxtaane ko la dañ koy waxtaane dañuy jël lépp loo xamante ne rek actualité la lépp loo xamante ne xew na si biir nit ñi ñu jël ko di ko waxtaane di dem aussi di dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy yenn image yi ñëw tegal leen ngeen xool bu fekkoon image yu karamba bi yemm na sax mënoon naa ko jël tuuti ñu daal di koy xool parce que moom itam seeti woon nañ ko premier numéro pied partout foofu lañ demoon kër karamba defi ji li nga xamante ne moom mooy premier numéro ñu dem si moom waxtaan ak moom foo daal di expliquer li nga xamante ne aussi moom moo am li nga xamante ne moom mooy dal jaamu yàlla yi paa bi ay ca mu ngi noonu kon nañ jël paa bi kooku nag mooy Papa Assane Fall borom global textile moom la ñu gën a xam ci cheikh bi moom nag mu indi ay wax yu am solo parce que ku ne xam ne ne Sénégal dafa xaw a tëradi fu ñu toll balaa boobu ma jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 38 allo allo. allo oui Maïna. oui. ça va bien noo def. maa ngi si. yaa ngi si jàmm. waaw. tur bi ak foo ñuy woowee. ma la jaaraay Medina. jaare gëj naa la dégg. yow kay yow laa ngi dégg fii sa laay laaj mu yow ndax yaa ngi dund. dëgg la kay dëgg la bilaay maa yaa ngi si jàmm. waaw gëj naa si sa émission torop. waaw dëgg la moom man dama laa gëj a dégg. nëmm naa ko torop nag. dëgg la bilaay maa la raw j'espère que waa Medina yëpp a ngi si jàmm. waaw ñu ngi si jàmm. dëgg la maa leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax. ok ne woon na ma xaw ma dangaa dem xaw ma fan xaw ma seel yu xaw ma. waaw dëgg la dama demoon benn voyage bu ndaw. ok. dëgg la moo tax ngeen gëjoon maa gis mais ñëwaat naa. waaw ok soo paree nga mënul kii bi léegi. incha allah damaa demoon Italie. ok. maax maam góor mi àndoon ki toog nii ki ma invité nii ñoo àndoon. ok ana service bi. dinañ ko indi incha allah. maa ngi koy xaar nag. waaw dinaa ko indi bu neexee yàlla. nga may ma visi bul fàtte. waaw du ma ko fàtte dinaa la ko may incha allah. visi moom sama ko moom damay bàyyi di woote. déedéet bul wax loolu dinaa la ko may balaa may tëj incha allah. waaw visi. ok merci beaucoup. ok. Aïcha mu ngi noonu moom mu ngi doon wootee ba Medina moom mu nekk Aïcha jaaray macha allah nekk bëgg émission Maïna show trop nag bii nag moom laa doon expliqué léegi dañuy confondre entre Maïna show ak bii Maïna show dañuy divertir dañuy musique fecc def lu ñu neex mais bii comme ni ma ko waxee woon sànq. nee naa émi waa toog débat la pied partout la est-ce que ma bàyyi nga faram fàcce ko. non pied partout mooy koo xam ne da ngay dox di tëlëx rek wala. mooy pied partout de man loolu laa ci xam. nga loo xam si pied partout dox fenn kenn ko dem fii pied partout daal mooy koo xam ne doo toog fenn. doo toog fenn. waaw tànk fépp. ku xaj mar tànkam. mooy pied partout waaw pied boo xam ne fu ne lay dem. mooy pied partout. mooy pied partout kay. waaw. léegi pied partout bi comme ni nga ko waxee sànq. lan moo indi turu pied partout. waaw li indi turu pied partout bi nag mooy bëgguñu yemale émission bi. si benn thème kese. bëgguñu ko yemale si fenn kese dañoo bëgg saa su nekk saa bu ñu ñëwee dinañ ubbi benn débat ñu waxtaanee ko. ku mën a woote ku mu dal nga woote ku mu dalul it nga woote jox solution ñi nga xamante ne ñoom la dal. ay ci 78 116 82 38 tant que ma ñëwaat ñu daal di waxtaanaat si loolu allo. ayca kooku dem na loolu mooy pied partout. waaw loolu mooy pied partout. waaw lu am solo la waxtaan bu am solo la comme émission bu njëkk la rek. dañ koy soog a commencé nii. xam nga moom mu ñëw sama place ne ma. wax dëgg yàlla am. damaa bëgg nga ñëw ci émission ba quoi. dëgg la parce que première partie la. bëgg naa nga ñëw teew xam nga. parce que gis naa temps yi li nga ma defal lépp. dëgg la xam nga ci wàllu teranga dëgg la macha allah. xam nga man tamit aussi loolu duma ko bañal. man tamit xam nga ma bàyyi lépp lu ma doon def. parce que kenn ku ne xam ne ne. da ngay liggéey ba sonn. wàcc war a dem récupérer ci sa kër. xam nga moom mu ne ma carrément nañ dem ci émission bi. xam nga nga nekk sama première invitation. dëgg la sama première invité. xam nga ci première émission bi. dëgg la loolu tamit aussi ñu def ko fierté bu mag. dëgg la contentement bu mag. moom aussi muy nit ku baax. dëgg la yaa ma koo xam gën ne nii aussi ku yaatu la. dëgg la day xëy ñëw xam nga wax dëgg yàlla am nekk place ba. dëgg la kaf reetaan xam nga
waaw bokk Daaru Salaam textile. yaa ma moom léegi nee naa Daaru Salaam textile nga bokk. fa laa bokk est-ce que du ma ko nangoo ci Jama télé bi sax TV. indi ko Daaru Salaam textile. Doy na yaakaar naa waar. danaa ko nangoo ci télé bi indi ko Daaru Salaam textile de. waaw parce que léegi. suñ direct yeeg yëpp moo ñu koy defal. dëgg la macha allah waaw muy nit ku baax nag. dëgg la yaa ma gën waaw ku yaatu quoi. yaa ma gën yow mi jël sa alal di ma ko jox. yàlla suñu borom defal la nga nekk Amiin. animatrice bu mag. amiin yaa rabbi bu Sénégalais yëpp di Amiin, dégg. amiin incha yaa allah rabbi. te yàlla suñu borom dina ko def quoi. incha allah incha allah. ay que 78 la 116 82 38 ma jëli kooku kan la allo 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 oui. salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si noo def ça va yéen a ngi si jàmm. mi ngi si jàmm baax yow nag yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ba alhamdulilah. tur bi ak foo ñu woowee a Pikine. Pikine yow la noo tudd waaw. Soxna Dia. soxna Dia ah soxna. ah. Aïcha maam góor a ngoog xam naa dégg nga nee na soxna xam bàyyi la nga nuyoon teeg moom ah soxna. waaw waaw. dëgg la Aïcha mu soxna ngi noo noonu def. allo. oui soxna. waaw moom nga. ça ça va va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. naka activité yi. naka foofu. allo. allo oui maa ngi dégg. waaw ziar nañ la. ñu ngi lay delloo ziar bu baax soxna. naka ngoon gi. ngoon saa ngi nii rek. kontaan ci invitation bi. ah merci beaucoup may naa la dafa baax. yow moom da ngaa baax loo jaayet baaxul. ah déedéet waay. barki yéen bi waaw sama rakk soxna la. dëgg la waaw, macha soxna allah. Dia moom en tout cas kontaan nañ ci yow. ah ñoo gën a kontaan si yow soxna. yàlla yàlla xeeb dolli. amin waay yaa amin rabbi, amin amin. yokk la ba mu yëg ko. amin yaa barke rabbi. amin waay amin. te jàmm yàgg. amin yaa amin rabbi. amin. nit moom buñ ne baax na rek naka mbokk yi wax. ko wax waaw dëgg la dëgg la loolu dafa leer dëgg la. boo frère bu exemplaire nga. ndeysaan ndeysaan Dëgg la, ndeysaan macha loolu allah. dëgg la ndeysaan. xaaral ma jox la sama yaay. ah d'accord Aïcha na dugg sa goro bala waaw. salaamaaleykum. buñ paree dañuy tëj émission bi. waaw mu jéem allo waaw. maam góor sama goro bu baax bi. waaw maa ngi nii de. man yaay sama taaw bu góor. waaw ndeysaan dëgg loolu dafa leer dafa leer. bu bàyyi Mati Njaay ma la ñaanal yàlla rek liggéey bi nga liggéey yàlla barkeel. Amiin amin yaa waay rabbi. amin amin amin. kontaan naa ci yow Njaay jaata. amin la, amin amiin yaa amin rabbi. waay yàlla na yal na yàlla kontaan ci yow. amin amin yaa amin rabbi. amin. xalaatuma dara. ndeysaan laa dëgg la jaaxle wu ma dara ndax yow. ndeysaan dëgg la. ndeysaan dëgg la. lu ma soxla soo ba ngoon jër yaa ngi ci. ndeysaan dëgg la. ndeysaan dëgg la dëgg sama la. dara manqué wul sama dara tardé wul. ndeysaan ndeysaan dëgg la dëgg la. liggéey bi ngay liggéey yàlla barkeel Njaay jaata. amin waay yaa rabbi, amin amin. amin. yàlla nga dem bay wàcc ay conteneur ci barke sang bu tedd bi yaa Rasulullah. Yàlla mën na amin ko. amin waay amin yàlla si. sama xol sedd na yàlla sa xol sedd. amin waay yàlla si borom. jërëjëf Njaay jërëjëf. amin waay Jërëjëf. amin amin jërëjëf. ana Mati. waaw kon maa ngi woon. waaw soxna. waaw ñu ngi lay bàyyi nga dem ba ci kanam. waaw baax na waaw merci nuyul ma Paa Boy bu baax a baax. waaw dina ko dégg incha allah. d'accord waaw baax na kontaan nañ bu baax si dugg si merci soxna Maïna merci beaucoup. merci beaucoup Ok, ñoo waaw, far ñoo waaw. far kontaan nañ bu baax. moo la gën Yéen a a bokk kontaan tur bu yéen baax a ñaar. baax ah kii may mu na waaw. ja Thomas kon Thomas moo duggoon Aïcha mi ngi noonu comme ni mu ko waxee rek nee na bu nit baaxee rek dafa fekk mbokk yaa ko wax dëgg yàlla même ku dul ay mbokkam sax xam nañ ne moom baaxam ah cliente yi fay ñëw xam nañ mbaaxam man mii toog xam naa mbaaxam ndaxte damay faral di wax mu ne joxe ak sangu seddaay ñoo yam ah ak buddi karaw xam nga tey jii doo xool sa karaw dina kaa buddi sa yaram yëpp a koy yëg boo ko dee waaj doo ko def sangu seddaay boo ko dee waaj doo ko xanaa doo ko mas a def waaw xanaa nga tàngal ndox nga teg ndox mi muy tàng nga toog di ko xaar loolu waaj boo ko dee waaj doo ko def doo ko mas a waaj def boobu rek nga ko mën a waaj a def dëgg la moom moom rek nga mën a waagi def tàngal ko ndox. mu ngi noonu de borom tisi yaa ngi noonu ah Waaw. yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg dem Daaru Salaam Textile balaa ñuy jeexal incha allah dinañ leen wax yoon bi ngeen war a jaar ak numéro téléphone yëpp incha allah ay ke 78 la 116 82 38 allo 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 oui allo salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si noo def ça va maa ngi nii rek yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm kay. nuyu naa la j'espère que ci émission bi laa nekk. su ma waaw juumul. waaw si nga nekk tur bi ak foo ñu woowee nekkoo ci de nekkoo ci de. man la Aram Ndiaye yaay sëñ Fallou. Aram moom laa doon paree laajte léegi yaay Serigne Fall laa doon paree laajte léegi non su ma duggul. émission bu ma duggulee émission bi dañ koy dagg. ah kay yaay Serigne Fallou yow de daa doon paree laajte léegi yàlla xam na ko émission bi. dëgg di la toog ci émission bi. yàlla daf ñoo boole mu mel ne man ak moom dañoo bokk ndey ak baay. dëgg la ndeysaan muy nit ku baax. day jooy de muy jaay tisi may jaay tisi. dëgg la waaw bu ko neexoon mu ne. su ñëwee du ma ko jox bagage. dëgg la
mais maam góor lu ma soxla place am su ma ñëwee mu jox ma. dëgg la su ma yorulee sax mu ne ma jëlal nga dem nga dëgg jaay. la ah kay. xam nga loolu jafe na. dëgg la dëgg la arab. bilaay ba ak Serigne Touba bu ma ko gisee sama xol bi dafa sedd guy. dëgg la bilaay moos. bilaay li ma koy ñaan man ak yàlla rek ñoo ko xam. mais maam góor sa kanam. dëgg la yaay Fall mu ngi jooy. non bilaay maam góor dafa baax. bilaay dëgg la sax dama koy wëri ji ma woote. dëgg la bilaay dëgg la. bilaay invité nga nit ku baax nit ku dal. dëgg la nit koo xam ne alalam du ko boole ak nit. bilaay dëgg la man xam naa si maam góor dara. soo ko meree sax day jaxasoo. dëgg la bàkki yonent bi. dëgg la kon dama lay ñaanal de dama lay ñaanal bàkki yonent bi. ca dëgg la yow sama rakk nga ñoo bokk ndey ak baay maa yow. loolu am na gisoo man ku ma woo ne ma maam góor man la ñoo bokk ndey ak baay. ndeysaan ndax bokk ndey ak baay nekku ci deret. dëgg la dëgg la ah kay des fois nga ni bokk ak ndey ak baay sax fekk noonu mooy. bilaay ki la yëg la rek. dëgg la. yàlla na la yàlla defal jàmm aram. amiin amiin waay yàlla maam si borom góor yokk la yow tamit. amiin ndax yow tamit amiin aussi nit ku baax nga. xam nga yow wax dëgg yàlla amoo benn problème. te yàlla defal non yaa baax sa yaa ma boutique yaatal dema de. dem ba nekk ay boutique fu dëgg nekk la nga am fa boutique. ñun dañ koy seeti sax. bilaay waaw ñu bilaay nekk yaa fu ma nekk. doole. te bu gisee ci bu baax incha allahu bu rabbi. gisee ci bu baax. waaw nga jëlal nga dem live nga jaay. dëgg la wallaahi wallaahi xam nga ne wallaahi. loolu jafe na. dëgg la waaw wallaahi fu ma gis Bilaay. bu baax rek ne xaaral sama sama rakk ji ju baax ndeysaan macha allah. nit ku baax la de li mu yor moom ñi ngee ko moom. dëgg la ndeysaan dëgg dañ la seet si de bu soobee yàlla. dinañ la bu seet si. neexee yàlla. bu neexee yàlla Aram yow incha allah. faaw Ok, Aram merci yow faaw beaucoup. ma booyal ak Maïna. waaw waaw. non loolu la ñuy def tey incha allah. incha allah. waaw ok merci kontaan beaucoup. naa merci beaucoup yaay Fall. bu baax. jërëjëf. ayca mi ngi noonu 78 la ndeysaan, 116 82 38 aram. nit ku baax la Aram. dëgg la. man même man su ma dee live sax. da ngay gis mu nekk si biir live bi. dëgg la. di ma bindal numéro yi xam nga. di ah kay dama koy gis des fois. jàpp ci combat bi. dëgg la dëgg la yàlla. dëgg la. Njaay la sant ma sant Njaay. dama ne ko léegi ñoo bokk ndey ak baay maa yow. Aram nit ku baax la. dëgg la. yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin moom yaa borom rabbi këram Mourtala. amiin yaa rabbi. Mourtala tamit nekk nit ku baax. dëgg la. man xawma ko njagaa ko xam ne dëgg nit la ku baax la moom. dëgg la macha allah dëgg la. ku am diine. yàlla suñu borom yàlla na leen defal jàmm. amiin yaa rabbi moom borom baax la boo ko xoolee rek xam ne borom baax la. li muy séentu ci liggéeyam it aussi yàlla na ko yàlla defal ko. amiin yaa rabbi 78 la 116 82 38 allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si noo def. soxna si nañu def. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi suivre émission bi maa yore si jàmm. dëgg la ñu ngi si jàmm baax a baax yow nag. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. ah. tur bi ak foo ñuy woowee. Dialaw waxaat laa dëkk. wakaam nga dëkk si fan. bul nga dëgg la ñu ngi lay nuyu bu baax. di suivre émission bi mu neex ma lool. dëgg la dëgg la. macha allah. dëgg la dëgg la. macha allah xam nga li def lu jàppale bi ñu. dëgg la. déedéet. xëy na maam dégg na ko maam déglu. léegi nag naan toog sama yaay kontaan ci biir dëgg la. naan ma wooteel côté bi yaay damay dem la woon. dëgg la dëgg la ndeysaan. mu ne ama paase ko moom tamit mu ñaanal ñu ma dem leen ci télé bi. dëgg la ak seen liggéey bi yaay am. dëgg la. yaay am. Aïcha mu ngi ñuy paas yaay ji. salaamaaleykum. waaleykum salaam yaay booy nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay waaye ana xam ñu ngi leen di waay. mbaa yaa ngi si jàmm. yal na leen yàlla jàmm. amiin amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbi amiin. amiin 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 yaa rabbi. dëgg la dëgg la. dëgg la amiin yaa rabbi kontaan nañ bu baax si woote bi. amiin amiin dëgg la amiin yaay booy yal na yàlla guddal fan wi. amiin yaa rabbi. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kontaan nañ bu baax ñun. ndax yéen a ngi dundal lu doole yi. dëgg la. yéen ku leen topp ku ne. dootul rafet. dëgg la dina dem ci kaw dem mariage. waaw kii borom ci yàlla ma toog moo tax de. moo tax kenn rafetlu dëgg la macha allah. macha allah macha allah. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. amiin amiin amiin. merci beaucoup kontaan nañ bu baax si dugub bi jërëjëf. dëgg la incha allah jee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. merci beaucoup jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu dégg nga nee na ku leen topp du rafle maam looy wax si loolu. non ñun
boo ñu toppee doo rafle parce que tiisi bu baax bu rafet bilaay dëgg bu la miir bu am qualité Daaru Salaam kese Colobane marché Gambie foofu rek lay foofu la am te Alburi wax na leen ko keroog dëgg la dëgg la Alburi nee na leen yéen waa Colobane dem leen ngeen jaayi si woy sangukaay dëgg la ndax tiisi bu baax moom maa ma koy jaay dëgg la loolu de moom dëgg la dafa lee ndatt si fi ñu fay sol dafa neex dafa romb neex ay ca mi ngi noonu dafa naa jëloon nañ nga benn extrait bu dee pare na rek ñu may ñu ki nga xamante ne moom mooy cheikh bi waa Mbour yi aussi waa Mbour yi mu leen fàtte Mia bu Mbour dëgg la ñu ngeen di nuyu bu baax a baax Mia dëgg la di ziare Awa Ngom aussi di ziare sama grand frère yi nekk Mbour yëpp dëgg la sama taw papa sama xalifa papa nekk fa Moustapha Ndiaye dëgg la Moustapha maa ngi koy ziare bu baax dëgg la ñu ngi koy ziare bu baax Kala ak Matigé ñoom ñoom Alaaji Ndiaye ñu ngi maa ngi leen ziare ñoom ñëpp dëgg la waaw di leen jox seen wàccuwaay di ziare aussi Baye Talla Diagne Pikine mi ngi may woo boobu ba léegi dëgg la moom xam naa balaa émission bi jeex dama koy woo en direct kay Baye Talla bu Sandaga moom mi nga xamante ne mooy jaay liwu artiste yi artiste boo dégg rek boobu ba léegi mi ngi may woo Talla la lay wax loolu da koy bañ léegi daal leena artiste yi léegi nañ teege ne moom mu jaayee ne tiiseen waaw Baye Talla jaay maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko jox wàccuwaayam waaw balaa ñuy jeexal nga woo ko ñaanal jàmm aussi dëgg la bala ñoo jeexal balaa ñuy jeexale buñ xoolee lii rek ñu woo ko ba léegi dëgg la waaw mënu ma ko jël mais ayca nañ jël kii waaw nañ jël kii bu ko defee buñ paree léegi jël li nga xamante ne moom mooy cheikh bi la mu wax si diggante ñooñu nga xamante ne ñoo lëmbe Sénégal muy Adji Sarr Sonko 78 116 82 38 allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi nuyu naa la. maa lay jaar man la Akon. Abdourahmane. Akon. yes maa ngi lay bëggee nag bu la per. yow nëpp leen damay communiquer. maa ngi woote en direct sama patron moo nekk en direct. allo waaw bisimilah. ayca yaa ngi si biir nuyu sa patron. Abdourahmane ndànk rek maam góor borom Colobane. ndànk rek waaye. ay jàmm ji yàlla sax waaye. amiin. si loolu nag yaa ngi jàmm. maa ngi cool. waaw yaa ma jàmm yow rang ni cërër yi yow jàmm rek. waaw dégg nga gars yi fii waa APEX ñëpp a ngi lay ziar xaw ma dafa am waa APEX maa ngi ziar ñëpp waa Tivaouane Peulh maa ngi ziar ñëpp. dëgg la dafay def bëm. dëgg la. boo duggee rek bëm lay def. dëgg la incha allah waaw waa Tivaouane Peulh maa ngi ziar ñëpp. ziar bu baax di la ñaanal jàmm. Abdourahmane ca kii nag. mais defal ndànk nag. Abdourahmane. waaw Abdourahmane. waaw. Maïna. Abdourahmane mii génn na ñaari single. déedéet. Abdourahmane mii waykat la waaw non du caaxaan de. waykat la génn na ñaari single. dëgg la barke Rasulaay. maam boo bëggee ma may la benn sax. nañu may dara Sénégal waaw may ma benn dara may ma dara. ma may la en direct boo xam ne mooy Sénégal wuy Sénégal laa leen may Sénégal. may ma dara. yes. oui. dama ne. na ñëpp jóg tàccandoor Sénégal moo woote suuba. ndeysaan. amul toog di xaar. na ngeen xam ne bii bi day ñëw incha allah. ndax maam la ñu woo si télé ba. ñëpp a ngi toog di ko déglu waay. Sénégal ndeysaan. fu waay nekk na nga yëkkati loxo xam na fii mooy Sénégal ñooy. sama nigga rëpp seen. baax yow dem foofu neen xam naa lañu nekk si ligne bi di xaar quoi. waaw. yow dama lay ñaanal jàmm ak salaam xéwal yu bëri. incha allah ñu ngi la koy ñaanal yow aussi di la ñaanal jàmm. barki yàlla non sama waay nga nag. sama waay nga yow jàmm ju bëri rek. waaw di ñaan télé bi doon ay ngeen di télé. waaw si barki Seydina Mohamed. télé bi doon ay doxi télé. waaw yàlla yokk jàmm ji xéwal bu bëri. yàlla defal ñëpp jàmm si barki Seydina Mohamed. amal jàmm rek boo bëlee maa ngi bëgg a dugg maa ngi lay woo si yeneen numéro sa téléphone bëgg ngay jël mais après ça. dëgg la gis naa appel yi mais xam nga boo nekkee direct rek doo mën di jël appel yenn yi quoi. télé bi rëccuñ télé bi saa yi nii xool. wax la ne rëccuñ waa ñu jël de waa ji day communiqué de rek ni cërëreer yi. ayca mi ngi noonu mi ngi lay amal jàmm jaajëf merci beaucoup. ayca mi ngi noonu ñoo ko déggandoo aussi waaju baax moom it ndeysaan nekk foofu ci Colobane. dëgg la waaw mais Abdourahmane loo yëkkati ne yónnee rek mu ne andi ma dem. dëgg la nekk nit ku baax. macha allah xam nga nit koo xam ne nitu kese la quoi. dëgg la même bu ñuy jàpp sax. sot lay mooy duy yëpp. dëgg la macha allah. ku fonk diine nag. dëgg la. fonk julli aussi. dëgg la ñu ngi koy moom nit ku baax la nit ku bëgg lu baax la. dëgg la nekk taalibe Baay Ñas boo xam ne nii. xam nga nit ku
ragal yàlla daal. dëgg la waaw ku lu macha baax allah rek lañ xam ci moom ñu ngi macha koy nuyu allah bu baax a baax yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi dañuy dem léegi waaw jëli ji li nga xamante ne moom mooy cheikh bi ñu may ñu extrait bu ndaw rek si li nga xamante ne moom laa jëli ji woon wax na si imaam yi wax si diggante Adji Sarr ak Sonko wax Sénégal li tax dund bi nag mënul wàññeeku li tax pétrole ak gaz am fi te mënuñu ko utiliser lépp dugg na si dañuy may benn extrait bu ndaw rek ñu dem xooli ko léegi ñëwaat si plateau bi. sallallahu ala muhammadin asalaamaaleykum yéen auditeurs Diama TV yi ak auditeurs Cheikh bi TV maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di fas yéene dalal nag ay journalistes yoo xam ne maanaam Sénégal xam ne leen ndax ku dégg waa Diama TV di nga xam ni def na yi seeni mbir bu baax a baax sur le plan international may ñaanal yàlla mu jàppale leen Cheikh bi TV tamit la même chose tafadal maa fii. waaw sama doom loolu soo ma ko laajee dinaa ci sawar a wax ndax mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr waxoon naa ci dama ciy dellu rek waxaat ci mooy Ousmane Sonko àddina bi yépp la dafa nekk jeune boo xam ne àddina moo ko bàyyi xel lu mu ñàkk tey ëllëg dina ko mën a amaat man nag duma magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa su doon amoon naa sañ-sañ boo xam ni dama naan ni nañ def nii dama naan nañ jël Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu teg ko ci suuf ndax Sénégal kat tolluwuñ ci politique ñun ci li ñu toll mooy jafe-jafe réew mi ndaxte tey Sénégal métti na méttiwaay boo xam ni waruñoo xool politique bay fàtte jafe-jafe yi sunu doom yi ñii ñoo ngi dee ci ndox mi di mbëkk di dem Espagne naan Barça wala Barsaq boo demee Amérique sénégalais ñoo ngi leen di sonnal nga dem Italie sénégalais ñoo ngi leen di sonnal nga dem Angleterre sénégalais ñoo ngi leen di sonnal ñoo ngi bëgg ay kayit un peu partout sur le plan international sénégalais ñoo ngi bëgg ay kayit amuñu ay kayit ambassade ya fa nekk gisuma fenn fu ñu taxawaayu Sénégal ni mu waree ma yaakaar yéen bu leen àdduna jéppee boo leen jëpp wante ci seen biir ñun bu ñu toogee bañ naa président Ousmane Sonko mbirum dañ ko def politique mbirum politique lañ ko def bu ñu xoolee ñun suñuy xel rek lañu yore mbir mi di bëgg a nuru dëgg dañuy rus benn Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey toll nañ foo xam ni wallaahi jabari Ousmane Sonko sa boo ko laajoon nangu naa wujjee ak Adji Sarr ndax coow li jeex kii amul borom kër kii charia may na ko ba 4 soxna waaye nañ ko ko may buñ fi nekk di xuloo lan moo tee ñu may ko xanaa yéen bëggu leen jàmm xanaa nag buñ ko mayee wax ji jeex nañ ko may nañ ko daganal liñ ci prêt yëpp ci xaalis Adji Sarr rek laa ci yërëm ndax sama doom la dama mel ni ku ko jur tey ñu bëgg a jël ñaaw bii di ko teg ci deram wërale ko àddina wërngal këpp te ñi nga xam ni ñoo ngi wax ci mbir mi boo fekkoon ku njaaloo am benn béjjën maa fii kon di nga ci gis ku ci am 2 fukki béjjën ak juróom cay wax ci benn boobu kon Ousmane Sonko woonee ko tribunal man de dama estimer lool sama justice su réew magistrat yi nekk sama réew problème yàgg naa am duñu xam sax solution mais ñoom am nay solution kon man sama justice su réew dama ko. ayca mu ngi noonu ñoo ko déggandoo moom nag wax na li gën a gaaw mooy que problème bi mi ngi bëgg a bëri ñu ngi leen di oo fu nekk di xëccoonteex ñoom fu nekk li gën rek mooy ñu may ko Adji Sarr wax ji jeex. kan ci. Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñu may ko Adji Sarr. waaw. Ousmane da koo ñaani ñu bañ wala. loolu mooy lan. ah moom a jaaxal li paa bi dafa bëgg rek cooki bi am fin. parce que lii il faut mu am fin ngi ñu noppale ko moo tax mu ne moom solution bu gën a gaaw ba mu gis mooy que moom góor la war na am 4 jabar ba tax na mu jël Adji Sarr tey ñu may ko Sonko wax gi jeex
mais moom est-ce que bëgg na ko soxna. loolu mooy problème bi. doy na waa de. est-ce que bu fekkoon bëgg na ko soxna moom. leer na ma ne mën nañ ko koo may. waaw dëgg la mais est-ce que bëgg na ko tamit. waaw doy na waa de mooy problème bi jar naa laaj de. waaw Cheikh Bey wax lu ne. waaw Cheikh bi moom. maanaam mi ngi ci ginnaawam dëgg la mi ngi ci ginnaawam mooy révélé lu ne. dëgg la mais lii moom maa ngi koy soog a dégg. yow koo xam ne dañ la lii nga lànk ba tëdd jënaat. waaw ñaan nañ ko may. nañ ko may doy na waa de 78 la 116 82 38 ñu jël ki nga xamante ne defe naa ne moom moo nar a mujjee dugg allo. waaleykum salaam sëñ bi nuyu naa la. mbaa yaa ngi si jàmm. loo def waay. maa ngi sant bu baax Assane. Assane Mbuub. Assane Mbuub. Assane maa ngi lay ziar. naka boobu. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. alhamdulilah noo leen dundee émission bi seen biir kër. waaw neex na de. kon baax na. neex na trop macha Allah. kon baax na kon yow marché bi xam naa am na loo si gis bàyyi laax góor. non Assane kay démb. Assane kay tey wax na leer moom tey wax na. tey de wax na. Assane. naka mu. naka mu lépp ana waaju kii naa bi mbaa guddeelu leen fa. ma ne mbaa guddeewu leen. non sànq la ñuy doxale. sànq ngeen soog a tëj. waaw. tey kon journée guddee la. waaw tey journée guddee la. tey moom journée bi ci boppam moo guddee. dëgg la. ma ne tey kay journée bee guddee kon rek. samedi moom du yomb léegi maa ngi lay ziare bu baax. ana waaw kii bi élément Daaru Salaam textile la mooy directeur. waaw mooy DG ngi nii Daaru Salaam textile. numéro yi aussi xam nga. mooy Ousseynou Assane. maam góor dëgg la bi équipe la. Fallou Sylla lay ziar. Pire. Fallou Sylla ak moo gën yëpp ñu ngi ziar. ndeysaan Fallou Sylla waaw man ma même Abdou Sylla maa ngi ko gis léegi mu may defal benn message aussi maa ngi koy ziar. dafa saturé waaw dafa saturé Abdou Sylla maa ngi koy ziare bu baax. waaw borom gis nga Abdou Sylla moom aussi ñoom ña nga ci kër ga ñoom ñëpp. dëgg la Abdou Sylla aussi nekk ku baax. ku yaatu. dëgg la am njëriñ ci société bi. dëgg la koo xam ne si alalam du ko boole. waaleykum salaam waaw. Maïna maa lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi si jàmm. alhamdulilah Ousseynou. waaw Maïna bëgg naa la. maa ngi si jàmm maa ngi lay bëggee bu baax a baax. naka foofu mbaa yaa ngi si jàmm. ça va ñun ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah. ziar naa la kontaan naa ci yow. waa Daaru Salaam textile ñoo la gën a kontaan. kontaan naa ci yow lool. dëgg la billaay ñoo la gën a kontaan. waaw jox ma ana monsieur le maire ma ziar. waaw monsieur le maire ngi noonu mu ngi lay dégg. waa kooku monsieur le maire de Pire. monsieur le maire ki nga yàlla teg. maa ngi lay ziare de sama waa ji kontaan nañ ci yow. non ñoom maa leen gën a kontaan. émission bi neex na waa Pikine ñëpp a joxe loxo. ndeysaan ñëpp kay ñëpp a joxe loxo billaahi ñëpp. waaw waa Touba yeeg ñëpp kay. dëgg la. non ñëpp kontaan nañ. waaw non loolu la Daaru Salaam textile moo mel noonu. dëgg la. non Daaru Salaam textile moo mel noonu. macha allah. te affaire bi day gën a jëm ci kanam. waaw day gën a jëm ci kanam incha allah. kay. waaw ziara sama waa ji Abdou mi ngi lay nuyu. Abdou kay déggoo li ma la wax Abdou moom dama ne la. Abdou Sylla moom ca kaw ca kanam rek. yàlla da koy may gudd fan ak wér. parce que képp koo xam ne nii tey da nga bëgg tiisi góor. même DG bi tiisi góor yu rafet yi nga gis ñu leen ko doon daggal. dëgg la ci moom la jógee. ci moom la jógee dëgg la Abdou Sylla mu nekk nit ku baax. dëgg la nekk koo xam ne nii du ko boole kenn. mooy directeur général bi képp ci ginnaawam rek. dëgg la ñëpp ci ginnaawam lañ toog. dëgg la macha moom allah Abdou Sylla moo nekk nit ku baax nit ku yéeme. nit koo xam ne alalam du ko boole kenn. dëgg la waaw ñu ngi koy ziare bu baax. bu baax a baax a baax. dëgg la macha allah ziar bi bu ma ko tegee ci kaw di ziar aussi seex mooy ki mu nekkal ku baax la moom it dëgg la nit ku oyof ku yaatu macha allah waa di ziar waa place bi yëpp dëgg la waa Abdou Sylla dafa baax alalam du ko boole kenn dëgg la waa nit ku yéeme la macha allah yàlla dina ko defal gudd fan amiin yaa rabbi bilaay kontaan nañ bu baax a baax yéen tam si dugg dëgg la di ziare aussi Bas Kebe dëgg la Bas Basiru Kebe waa kër Serigne Basiru dëgg la ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare Sidi Kebe aussi dëgg la waaw di ziare ñëpp dëgg la macha allah Sakho Xaadim Mbay dëgg la ñoom ñëpp waaw dëgg la maa ngi koy ziare Xaadim Mbay bu baax waaw di ko jox wàccuwaayam bu baax dëgg la macha allah waa Colobane amuñu dëgg la bàyyiwuñu kenn dëgg la macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Ousseynou si dugub bi waaw ñu leen jaajëfal bu baax kontaan nañ bu baax a baax merci beaucoup merci jërëjëf ayca mu ngi noonu xam nga ñii bu ñu leen toppee ñi di woote bu ñu leen toppee tey duñu woo ba fi la ñuy fanaan ba suba dañuy
kii nii rek tëdd parce que fii la ñuy fanaan. fii la ñuy nar a fanaan loolu la quoi. ayca dañu am léegi benn appel boo xamante dañ ko war a def balaa ñu teg émission bi ku ne xam na ne fu mu nekk nii suñu heure émission bi 21h la 20h la waroon tàmbali mais dañoo jóg ba heure bi waaw dañu xaabaabal ba tax na comme premier numéro la rek lu ñu neex la ñuy def dañu ñëw toogoon rek pour wéetal leen seen biiri kër te xam ne incha allah prochaine semaine bii di ñëw dinañ waxtaane thème bu am solo ñu ngi jégalu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si ligne bi te mënuñoo dugg dañuy daal di dem léegi rek woo ki nga xamante ne moom mooy Baye Talla Diagne kooku ko dégg xam ne kàngam la ku ko dégg xam ne ayca mu ngi noonu téléphone bi fay na ayca kon maa ngi koy jéggalu bu baax Baye Talla Diagne mu ngi noonu moom laa bëggoon a woo téléphone waxtaan ak ñu ngi koy jéggalu bu baax mais Baye Talla maa ngi koy ziare bu baax dëgg la waaw di ko jox wàcc waayam dëgg la di wax ne nit ku baax la moom dëgg la macha allah Colobane yëpp waaw dëgg la Colobane yëpp ñu ngi leen di ziare di leen nuyu bu baax di dëgg ziare ña fa nekk ñëpp waaw Abdou Sylla maa ngi koy ziare bu baax dëgg la Abdou waaw nit ku baax la dëgg la macha allah toogul place am rek mi ngi suñ dugg dëgg la dëgg la macha allah ñu ngi koy ziare bu baax di ziare aussi Serigne Basirou Kébé moom it saa bu xëy see rek dëgg la bundu place ba lay toog dëgg la mu nekk nit ku baax waaw nekk imam dëgg la nit ku yéeme ku doy waar ñu ngi koy ziare bu baax moom macha allah waaw di ko ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom amiin di yaa ñaanal rabbi sama soxna dëgg la waaw taa Layla waaw taa Layla maa ngi koy ñaanal bu baax macha allah Xaadim Mbay maa ngi koy ziare moom gis nga ko moom lañu àndaloon sànq dëgg la ñuy jël taxi bi dëgg la moo doon wax naan ay su ma déggee bañ na ko dañuy invité bu dee 20h 19h laay tëdd suba laa yeew Njaga sax mujjul ñëw mi ngi noonu Njaga mujjul ñëw ba tax na rek Njaga mujjul ñëw fii man maa fi toog dëgg la macha allah maa fi toog Xaadim maa ngi koy ziare bu baax dëgg la macha allah nit ku baax la dëgg la moom boo day dafa mën a sonn ci doomu aadama quoi dafa mën a sonn ci doomu aadama dëgg la aussi di jaay tuuti moom it Thiès dëgg la ba pare di jaay café gu neex dëgg la café Touba gi dëgg moom la lay jaay Xaadim Mbay maa ngi koy ziare di ziare soxna am dëgg la maa ngi koy ziare bu baax macha allah ak famille yëpp dëgg la Xaadim mention spéciale maanaam daal ci kaw gàttal lundi bu sooba yàlla su ma ñëwee di nga ma dugal Colobane gépp ku ne dagg jox ma ndax booy génne rek bu yàggee day metti dama ne la Colobane pare leen waaw lundi bu may naa ñëwee yéen ñëpp yéenay dagg ci waaw ñoom ñëppay dagg ba pare place yi nekk Colobane mais nag am na ñoo xam ne nii doo leen génnee noonu de ay dagg nii joxe nangam rek nga bëgg non yooyu mënut a nekk de dëgg la de am nañu waaw Daaru Salaam textile moom kese waaw oui macha allah ñoom moom macha allah waaw seen loxo daggul Daaru Salaam textile seen loxo daggul jeex na barki yonent bi man xam naa si dara mais gars yi danañ ñëw dëgg la incha allah dinaa la booleeg Abdou Sylla mi jaay yére góor yi dëgg la incha allahu rabbi moom nit ku baax la dëgg la nga defal ko moom it publicité bu baax incha allah parce que man daal Colobane léegi maa ko moom day jaay en gros dëgg la di wàcce conteneur di jaay ay anglais aa yu baax yu original yoo xam ne nii da nga koy sol xam ne yow mii da ngaa sol yére dëgg la parce que du tàng ba pare aussi coton lay doon dëgg la maanaam daal original anglais lay doon dëgg la maanaam daal léegi Colobane maa ko moom Colobane yaa ko moom dëgg la moom laa gis ci koo xam ne nii anglais moom ci moom la dëppee dëgg la anglais AA original bi moom Abdou Sylla dinaa si xam dara Abdou Sylla kese moom dinaa xam dara Abdou loolu dinaa si xam dara lundi su ma ñëwee incha allah ayca mi ngi noonu dama koy daal di bàyyi mu tàggatoo téléspectateurs yi ñuy seetaan comme ñoo ko déggandoo moom saa bu amee jot rek samedi bu jot saa bu amee jot dinañ ko indi fii si plateau bi mu toog ma bàyyi la nga tàggatoo tàggu français yi tàggu anglais yi tàggu espagnol yi ñu tëj ba prochain samedi incha allah ba prochain samedi incha allah waaw maa ngi ziar ñëpp. di nuyu ñëpp. di baalu ñëpp ak aussi lu ñu fi wax aussi lu jubul rek. dëgg la ñu ngi jégalu. dëgg la dañoo bëggoon rek ngeen bég quoi. dëgg la ñu ngi jégalu bu baax. di ziare aussi waa Colobane du ma ko taayee wax. waa Colobane yëpp maa ngi leen di ziare. di ziare aussi. sama clients yi ak fu ñu mën a nekk. dëgg la Mbuur ñoom Mia. maa ngi leen di ziare. dëgg la Ndey Fay ñoom. ñoom Awa Ngom ñoom ñëpp. clients yi nekk Mbuur yëpp. ak sama grand frère yi ne foofu yëpp maa ngi leen di ziare. di ziare aussi waa Louga waa Saint-Louis. dëgg la même waa Côte d'Ivoire. dëgg la waa Mali waa Amérique. parce que TikTok bi fu nekk la nit di jóge di jënd si tiisi. dëgg la fenn fu nekk la nit di contacter. dëgg la kon buñ toogee tey. war nañu kenn ku nekk ñu jox la sa wàccuwaay. dëgg la remercier la. dëgg la macha allah ñu ngi leen di remercier ñooñu ndax sa ñoom saa ñoom. dëgg yéen doon dem dëgg la. ak am solo ñun duñ dem quoi dëgg la mais ñu ngi leen di ñaanal macha jàmm allah di leen ñaanal aussi seen i poste di fees. ndax seen i poste bu dee fees ñii mën di ñëw seen i poste di fees quoi dëgg la dëgg la maa ngi ñaanal sama client yëpp. ñëpp. ñi nekk Dakar ñi nekk hors Dakar ñëpp. ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal. incha allah di nuyu aussi waa Colobane. dëgg la di nuyu Assane Boub aussi. ak sama waa place Assane Ousseynou. tonton Baye Fall.
maa ngi koy ziare di ziare aussi Mara Couture. dëgg la. Mara mention spéciale. dëgg la Mara aussi maa ngi koy ziare. di ko wax ne ko. mu gën a jàpp. tey gën a dëgëral xam nga. te wax ne ko. fi nga jàpp foofu la quoi. dëgg la buñ la joxee ñaw profitool ñaw ko. jox ko client ñi bi ko war a quoi Mara jot. borom Colobane borom Cissé d'Or bi maa ngi lay ziare bu wér. dëgg la. aussi di ziare Mbaye Issil. dëgg la Mbaye Issil kenn du moom bi may ñëw léegi daf ma woo. ne ma xaaral ma ñawal la benn maillot bu rafet. borom wakaam jotuma ko sol jox ma mbuus boobu sànni ma maillot bi nekk si mbuus boobu ñu woon ko balaa muy tëj. mbuus bu weex rafet jox ma ko ne ma voilà. comme ça ensemble blouson la ma ñawal ñu xool ko rafet ne ma sol ñu tàllal yére bi rek xool ko. ne ma sol ko ci émission bi. ay ca ngi tàllal yére bi rek daal di koy xool mi ngi noonu. Mbaye Issil kenn du moom mu ngi marché wakaam moom tam nekk si kaw. gis nga ko nii di ñëw ay maillot rafet gis nga lii. da ko ñëw def si lépp ay logo def si logo yi def ci yëpp. dëgg la ensemble blouson la. ne ma maam goo solal lii. dëgg la waaw jotuma ko sol nag. mais lu rafet la. Mbaye Issil dem leen ngeen seeti ko day ñëw ay blouson yu rafet. dëgg la marché wakaam yu amul fenn marché wakaam la nekk. dëgg la dem leen ngeen seeti ko. dëgg la Maïna yor na numéro am ñëpp yor nañ numéro am. ngeen incha seeti allah ko bu neexee yàlla mu defal leen lu rafet. jeex na macha allah jeex na waaw lii man la ko joxoon. dëgg la mbuus bi mbuusu Daaru Salaam textile. waaw moom la waaw sama mbuus la waaw maa ko moom mu ngi noonu nee na muusam la moom moo ko moom ba tax na dañ koy jaajëfal bu baax a baax amoon mbégte nag ak contentement bu baax jàkkaarloo ak moom si biir émission Pied Partout di seen premier numéro nag nee naa leen Pied Partout nag du nekk lu yomb Pied Partout lu neex lay doon mais premier numéro bi moo nekk nii rek ñu ñëw rek parce que suba la match Sénégal balaa ñu jeexal moom dinañu jox score bi ñaata lay nekk mais comme moo ko wax léegi nii li nga xamante ne moom mooy blouson bi mu fi yëkkati léegi Mbaye Issil moo ko ñaw mu ngi nekk marché Wakaam fii si kaw numéro téléphone am nekk 77 587 22 97 77 587 22 97 waaye nag kenn du Mara ndaxte nee naa leen temps yi ñoom ñaar ñoo ko moom di ko ping pongee mu ngi noonu moo tax Mara tamit képp koo xamante ne bëgg nga ko jot rek da ngay dem fële sa Colobane macha allah nekk Colobane di fa def yu baax numéro téléphone Mara joxal ma ko foofu 77 numéro téléphone Mara mi ngi nekk 76 287 94 30 jeex na mooy numéro Mara Couture ku ko bëgg a ñawlu da ngay dem ci moom 76 287 94 30 mooy numéro Mara dëgg la ayca mu ngi noonu balaa may pare di nga joxe score bu léegi mën tam may jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoo jàppoon si liggéey bi jaajëfal ñi nga xamante ne tey moom mooy Diallo ak bu gàtt boobu nekk si ginnaaw nga xamante ne régie bi saa bu télé bi leeree moom la bu wax ji leeree it moom la dañ koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox waa ci waan di ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér fekkee ak tal di ñu may wér saa su nekk ba saa suñu mënee ñëw rek mu may ñu kàttan ba ñu daal di ñëw defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Pied Partout nee naa leen Pied Partout nag fu ne lay dugg incha allahu rabbi prochaine samedi dinañ undi thème bu neex nga xam ne ñëpp dinañ si gis seen bopp su ko defee nag si léegi daal di gën a am solo ba tax na rek tey dañ doon ubbi rek féexal seen xol parce que suba ku ne xam ne ne match Sénégal suba la damay remercier bu baax a baax man tam sama yaay Diop Gane Tabara remercier naa ko bu baax a baax remercier sama rakk bu baax a baax ndax nee naa saa su ma xëyee rek bàyyi fa ñame samay ñaar ñooñu ñu téye leen di leen toppatoo macha allah aw ma benn xalaat wax dëgg yàlla maa ngi liggéey sama liggéey normal damay ñaan yàlla rek yàlla may ko gudd fan may samay rakk gudd fan ñoom itam ba ñu fekkee njariñu xale yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ki nga xamante ne moom mooy Safeetu Wan mu ngi fële fi nga xamante ne moom mooy salon Mariam Yadda Toubawakaam macha allah moom tamit mu nekk ku baax nee naa saa bu sama bopp rafetee rek moom la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal waa Colobane yëpp di leen nuyu di leen jox seen wàcci waaye di bàyyi rek balaa may tëj balaa may joxe beneen samedi dama koy bàyyi mu joxe score bi score bala ma koy joxe damay nuyu sama jabar ba pare waaw nuyu sa jabar nuyuwaat kay waaw nuyuwaat Layla Fashion maa ngi lay ziare borom Pikine maa ngi lay ziare bu baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay sa neexal bala waaw ca neexal bala maa ngi lay nuyu fii laa nekkoon émission bi émission bi score bi waaw score bi 3-2 la incha allah 3-2 incha allah dégg nga nag moom xool na ko gis na ko léegi nee na 3 la ak 2 ñooy am 3 Angleterre am 2 xam ngeen ne Angleterre du mën a bañ a dugal mais bu mu dugalee ba dugal na yam si benn ñu am ñett waaw kële si ginnaaw nee na moom 2-0 ay ca mi ngi noonu dañ leen jox di dege samedi incha allah si prochain numéro Pied Partout di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ ñi nga xamante ne aussi dëggoon nañ jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen jox di dege semaine prochaine incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup